yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim. daal dina ma biig day daa am fu góor yàlla yi doon daje. donc góor yàlla yi demee na ma pays suñu borom boo xam ne góor yàlla yi nekk ci kaw suuf ak yenn barsàq yëpp lañ fa doon daje mun ko foofu lañ fa doon def mu ne xanaa àtte te ren ba dina luy xew. ñu war a faat ñu war a judd ñu war a yokk ñu war a am gàllankoor di ko lim noonu man waxtaan xaw maa dépassé ba lu ci bari jéem ma ko. mu ne man la ci gën a yéeme nag mu ne man dama ne ban demee ba waxtaan wa tas dama ànd ak sa maam Cheikh Ibrahima man li ma lay wax du génn sa maam di jàll ak sa maam Cheikh Ibrahima man li ma lay wax du génn mais ba yàgg Cheikh Ibrahima ni caq sama mbëgg bi ñor di ma waxee calang moo ko am di ma am ko xam nga ki doon wax mun ko déedéet mun ko xam nga fu mu nekk mun ko déedéet mun ko noonu daal dañoo toog ci salle bi rek problème yi di joxe ordre yi mu joxee nag dégg nañ xam nañ ko ren ba déwén ba bis bii del si déwén lii xew moom wax nañ ko xam nañ ko waaye xamuñ ko mu ne ko suñ mbàkk suñ loo ma nga xam ne ba taar bi leen muuree batti taw Cheikh Gaynde Fatma ba ngay jébal sa at yi moo doon joxe ordre yi xam nga fu mu nekk mu ngi ko joxee mun ko déedéet foofu ak fii mun ko foofu ak fii juróom-ñaari géej yi leer moo fi nekk géej yi leer yooyu genn géej yi leer bu ci wàllu nit yi doo dellu sa kër ci guddi da ngay faat